auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon ci màggal yàlla bi dinañ dalal ay mbokku taalibe ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni si moo ñetti fan yi waaye kii bi ngeen gisee mu toog moom mooy sunu papa Ibrahima Sène moom nag xarit ku tedd ci loolu maanaam xarit Alaaji Moodu Ngom yoon ci ñi daa ànd ak moom la bokk yooyu dañuy fas yéene def ak jaaru Alaaji Moodu Ngom ak ay xaritam kii ci xaritam yi la bokkoon ci taalibe yi la bokkoon sëñ Ibrahima ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nasrun min allahi wa fatxul xarib wa basirin muminin inna fataxna laka fatxan mubina. mbokki dalailul xayraat ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal ci bis bu tedd bi wala ñu ne sax ci bis yu tedd yi ndax nun danoo bokkoon ci taalube Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom ba pare di mbokkam ba pare it di goroom ndax Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom moo doon denc sama mag bu ñuy wax Ndogoy Seen mooy yaayu Mulaay mooy yaayu Moustapha maanaam ci gàttal daal ak ñeneen ñi nga xam ne it ay doomam la ñu tënne ci kër gi macha allah ginnaaw loolu it amoon na ay soxna ndax nun bi ñuy laata ànd ak moom fekk na booba nun bokk nañu ci ñi jiitu ci moom bokk nañu ci it ñi nga xam ne dañ daan ànd ak moom ci fànn yu bëree bëri. macha allah waaw. léegi laataa ñuy dugg ci bi ngeen daan ànd ak moom ndax yow da ngaa ñëw dañ laa indi ci moom am sa waajur bu góor moo daan ànd ak moom wala nan nga xamante ak maam ku tedd ki. waaw li ma xamante ak moom. sama papa moo doon ànd ak moom jamono bi mu nekkee mbeewaan. muy mbokkam ñu xaritoo. man nag li ma indi ci moom mooy sama yaay mooma daan ñëw ci moom lu nu masoon a jaaxle wala lu nu masoon a soxla dañuy ñëw ci moom mu ñaanal ñu te saa wu nu ñaanalee loolu dañuy gis yàlla def ci ñaan goo xam ne gi daal day nangu goo xam ne sax daf ñu yéem ci loolu nag man ci laa demee nag xam ne kii nag nitu yàlla la mooy faral di ñëw ci moom ba di ñëw ci moom sama yaay di ñëw ci moom daanañu dimbal nag ci saahir ak ci baatin daanañu dimbalit ci amam ak dooleem daanañu yarit ci tarbiyul islaam mooy julli woor fonk say waajur bañoo na ko ba da daan wax ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii te fonk sa waajur bu fi ñëwati daana wax ne it képp ku jaamuwul yàlla buggoo yonent bi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu fi ñëwati loolu ci loolu la ñu yar nu nit ñu nekk ci loolu ba mu yàgg ñuy ñëw ay guddi ajjuma ba mu yàgg ñuy ñëw ay réunion ba mu yàgg ci la ñu sose nag dalailul xayraat macha allah waaw macha allah xamal bi am na solo dëgg yàlla li ñu ko wax ay njëriñ kese la nee nga ku tedd ki moom ci moo leen daan xamal ni képp ki nga xam day ñëw ci moom te fonkoo say waajur bu fi ñëwati képp ki nga xam dafay ñëwati moom te doo jaamu yàlla bëggoo yéen def jarul nga fiy ñëw macha allah léegi yow loolu lan nga mën a fàttaliku si jamono boobu ndax yow li nga ne daanaka lu yàgg la dafa mel ni yow laataa xayraat bi du sosu ngay wax nii léegi lan nga mën a fàttaliku ci jamono boobu. ndax laata xayraat di am. nun li gënoon a am itte ci sunu mooy guddi ajuma. guddi aljuma. boobu réunion sax daanaka amul. waaye guddi ajuma moom la ñu gënoon a fonk ci lépp lu doon def. su guddi ajuma jotoon dañuy bàyyi lépp ñëw ne guddi ajuma ba mu jeex léeg-léegaa nag kéemaan yu bari daana fi am ci guddi ajuma ma suñu sikkar benn bis guddi ajuma ñuy toog di sikkar ba mu yàgg ñu bind ci asamaan bi laa ilaha illallah muhammad rasulullah mbind mu leer nañ ñëpp di ko gis mu ne xool leen ñu xool comme ni ñuy gisee weer ak jant noonu la leere woon mu ne bis ni tey nag li tax yàlla bind lii dafa wane ne kontaan na ci guddi ajjuma gi loolu fekk nañu fi daana toogit ba mu yàgg
ku ne wax Badiane moom ñoo sosoo woon ay kër da ko daan wan ay kéemaan di ko wan ay kéemaan ba mu ne buggatul a gis kéemaan yooyu sax te loolu yëpp ci ay kéemtaanam la am na ku ne wax it Abdoulaye Sène mooy papaay Basir kooku it bokk na ci ñi mu daan wan ay kéemtaan yu bari bokkoon na ci yi mu doon waxe ne ko del bind moom la waxoon ne ko del bind ndax li taxoon mu naan ko del bind pour histoire moo tax ak lu nu xamul ñu di ko laaj ak lu nu fàtte ñu dem mu fàttali ñu ko am na it ci ñi mu daan àndal ku daan wax Abdoulaye Mbodj ak Pam Mbodj ak Fallou Mbodj am na it ku daan wax Moustapha Fall Kaolack am na ku daan wax Njuur Këri Suuf wala Gendal am na it ku daan wax monsieur Sène kooku moo yoroon tànt bi bi mu jógee ci tànt bi kan moo ko yor Pam Mbodj moo ko yor bi mu jógee ci Pam Mbodj kan moo yoraat tànt bi muy Ismaïla Dieng kon nag loolu lu yàgg la ginnaaw loolu it amoon na ku daan wax Dut Fall kooku mi ngi nekk Dakar ndax tudde na ko doom ginnaaw loolu it am na Abdoulaye Sène mi ne wax ci la am na it ku ne wax Mousse Dione am na it ku ne wax Paate Dione am na ku ne waxeet Sidibé ndax Sidibé moomu it demoon nañu ba may ko sama benn jarbaat ñu koy wax Roqaya bi ñu ko mayee Roqaya moo am ci benn doom bu jigéen ñu koy wax Fatou Sidibé Fatou Sidibé moomu mi ngi ko tuddee Fat Jaxate nga xam ne mbokkam la woon ci kaw loolu it ba tey am na ku daan wax Pa Mbassa kooku moo nekkoon sëfooru góor gi bi mu jógee ci loolu it jaw nekkaat sëfooram kon ñaari sëfoor yooyu danoo yàgg ci góor gi yàgg boo xam ne bariwul ñu ko yàgg ak moom fépp fu daan demit ñoom amul guddi amul bëccëg bu la nee nan dem rek amoo loo ci teg nga jóg dem toujours daal ñu ngi ci ay waawam ñu ngi ci ay ndigalam macha allah yow bu ñu déggee bu baax maam li nga xam ne mooy taarix bi nga xamante ne si yàlla ñii bokk nañ si njëkk ànd ak góor gi nga fekk leen fii léegi maam lan buñ laataa ñu delluwaat ci kéemtaan yi parce que guddi àjjuma moom yaakaar naa du boobu kese la fi daan def incha allah léegi dañoo bëgg xam nan la xayraat bu sosoo man ci nan ci ban contexte sax dañuy dégg ñu naan juróom-ñaar la dañoo newoon dañuy def association tuddee ko les amis de Mamadou Ngom ay wax daal yow comme que yàgg nga fi bëgg nañu nga wax ñu daal histoire bi réel nu mu demee Dalaa'ilul Xayraat nag bi ñu koy commencé man bi ma fi ne booba Dalaa'ilul Xayraat amagul waaye guddi ajuma moo amoon ñu toog guddi ajuma ba mu yàgg mu ne nun tey ñuy am benn samedi boo xam ne du ñu def dara ñu di ci waxtaan ci yonent bi ñu commencé di ci waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nu toogaa nit benn dimanche nga gis gouvernement bi jamono Senghor dañ daan def ay oto def ay ñam ñëw yendu fi mu di leen ñaanal di leen delloowaat di leen waxaat nan la ñu war a yore gouvernement ak nan la nit ñi war a dunde ak askan wi ci ginnaaw loolu it ba Abdou Diouf ñëw nekk fi ginnaaw loolu it ba Ablaye Wade ñëw nekk fi jamono yooyu yëpp dañ daan ñëw di siyaare si Dalaa'ilul Xayraat nag ni mu sosoo bari wu noon ñu fi nekkoon dañ daan dem ay guddi ajuma ñu toog ba mu yàgg ñu ne góor gi nun de danoo bëggoon benn mbooloo moo xam ne dañ koy sos léegi nag danoo bëgg nga wax ñu tur boo xam ne nu koy tudde mu ne ci tàng-tàng bi nii de munaguma wax xaar leen ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu defee noonu nag ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu toog ba mu yàgg benn bis mu wàcc ñëw ñu waxtaan ba mu yàgg mu ne yéen de li ngeen bëggoon ak pas-pas bi ngeen amoon ak li ngeen doon ñaan yonent bi jox na ma benn tur nee na nu tudde ko Dalaa'ilul Xayraat ndax bu nu ko tudde woon dara association Moustapha Ngom wala beneen kii mën na am du am barke boobu wala di siiwe noonu ci loolu nag ci la ñu tuddee Dalaa'ilul Xayraat ñu ne léegi comme noonu la nag képp ku bëgg a bindu na nga ñëw bokk ci Dalaa'ilul Xayraat boobu nag carte yi ñu ngi ko doon
membres yi ñu ko doon joxe 1000 francs boo ñëwee inscrit ñu bind la nga joxe sa 1000 francs léegi ci loolu ci la ñu dem ba mu yàgg ñu ne comme noonu la te bëgg nañu Dalaa'ilul Xayraat law ci gox yi law ci Sénégal raw léegi nan la ñuy def ñu ne kon dëkk bu ne noonu programme léegi nag ci la ñuy def nag calendrier dëkk bu nekk di jël bu nu amee dimanche ñu jox benn bi dëkk beneen dimanche ñu jox benn dëkk ba defe naa fi mu ne nii calendrier bi dafa satisfaire xanaa ñu am événement boo xam ne bis booba kooku amoon dañ ko dindi jox ko beneen ci loolu ci la Dalaa'ilul Xayraat sosoo ci lay doxe it ba noonu daana waxit ne fii tuddul këru kenn kër Muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne bëgg nga yàlla bëgg yonent bi rek ci Dalaa'ilul Xayraat nga bokk ne it Dalaa'ilul Xayraat it mooy lislaam lan mooy lislaam mu ne defal li yàlla bëgg bàyyi li yàlla tere te ñaar yooyu rek ci gàttal mooy lislaam mu ne képp koo xam ne fonko say waajur dañ lay génne ci Dalaa'ilul Xayraat képp koo xam ne it fonko julli dañ lay génne ci Dalaa'ilul Xayraat képp koo xam ne it dangaa biiral dañ lay génne ci Dalaa'ilul Xayraat bi ñu defee noonu nag Dalaa'ilul Xayraat di dox ba nu dem jëmmi jamono boo xam ne nag am na ay mbir yu xewoon ci biir Dalaa'ilul Xayraat mooy lan góor gi léeg-léegaan da daan wax benn mbir am ñoo xam ne dañuy gisee nii ñee gisee nee mu toog ba mu yàgg benn bis mu daal di yéeg ci kaw ne man dootuma wàcc dootuma fekke seen réunion yi nu nit amoon nañu njàqare lool waaye teewul nag ñu ngi doon daje di góorgóorlu di waxtaan di ñaan di def ay dog ba benn bis na góor gi jékki-jékki rek daal di wàccaat ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na naa teew si mbooloom parce que fu ne waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi man dafa laaj ma ñëw toog di guider ci loolu nag ci la Dalaa'ilul Xayraat continuer ba jamono bi ñu nekk nii ci la section yeeg dëkk yi ku nekk bindu mu gën a yaatu macha allah ci gàttal daal loolu moo sos Dalaa'ilul Xayraat macha allah papa dëgg yàlla na yàlla fay la gën a dëgëral taxawaay bi am na solo trop parce que lii moom day wane ni ay taalibe yu am pas-pas ngeen parce que pas-pas moo yeggal mbir yi fii ginnaaw ay ñaan waaw ñoo ngi la siy sant baax di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram léegi lan nga mën a fàttaliku si guddi àjjuma yi ginnaaw bi ngeen nettali sàng si mbirum bi ngeen doon sikkar ba mu yàgg asamaan si bi laay laa bu leer nañ yéen ñëpp ngeen gis ko góor gi wax si waxam boobu moo waxoon toogoon nañu it beneen guddi àjjuma ñuy sikkar di sikkar ba mu yàgg góor gi daal di génn dox lu sori taxaw ne pour ma wan leen ne dama ànd ak yàlla ànd ak yonent bi xaar leen ma wan leen kéemtaan mu ne gis ngeen weer wi fi ñu taxaw weer wi tiim ñu mu déplacé wu dox dem weer wi bàyyi ñu dem tiim ko ànd ak moom di dox comme nit kuy dox ànd ak moom mu dem ba mu yàgg mu dellu siwaat mu daw weer wi gën a mel ni oto buy daw topp ko mu dellu siwaat dugg ci suñu mu ne kon bu ma leen nee ànd na ak yàlla ànd na ak yonent bi war ngeen koo gëm ñu ne ko waaw loolu gëm na am na it beneen guddi àjjuma it bu ñuy def guddi àjjuma ñu toog ba mu yàgg mu ne bis ni tey kenn ku ne sa baatin yàlla rocc na ko am na lu muy def ci yéen man nag depuis boobu ak léegi maa ngi contrôler sama bopp fu ma toll ndeysaan est-ce que macha allah parce que li tax fu nu toll rek dañoo war di contrôler sunu xol di contrôler ndax góor gi képp koo xam ne bañ nga ko mën na ne nitu sawara nga képp ku ko bëgg nitu àjjana ndax ci loolu ci la ñu dem ci kii ba mu yàgg ñuy def réunion première benn bis bu nu dem ñaaxar ca la njëkk a annoncé ne man maay Maadiyu te ba mu koy wax bu wér la te it wax bu ne ndax foofu dañ ko doon laaj ay question ñu dem bay jub dëkk bi am kéemtaan yoo am mel ni oto yi daal ca la mbeer lu métti moo nu kar góor gi ne taxaw leen ñu taxaw mu wër oto yi ba mu yàgg mu dégg yéegaat
mu ne ah séeréer yi dañoo commencé di ñu fexeel de waaye nag dinañu xam ne man am na maag yàlla ak yonent bi ñoo ànd dëgg ci ne foofu la njëkk a annoncé ne moom mooy Mahdi yu bi mu ko annoncé ba pare it séeréer yi ne ko sëñ bi dañ laa bëgg di laaj ay question mu ne tey lu ma waay laaj dinaa la tontu muy ñu ko posé ay question muy tontu ñu di ko posé muy ba saltige yeeg ñi nekk foofu yëpp ku nekk di posé muy tontu ñu toog ba mu yàgg ca la ñu ko ne góor gi nun de dañ laa bugg ba buggatun la ndax loolu mooy xër bu ëpp rek ndax loolu boo ko gisee ñoom danoo amoon cofeel ci moom defe naa booba ba léegi nag ñu ngi dem ñaaxar te it kéemtaan yooyu amoon ñu ngi koy gis daa noonu toog guddi ajjuma it ñu toog ba mu yàgg ñuy sikkar di sikkar ba mu yàgg mu ne yàlla kontaan na yonent bi kontaan kon nag guddi ajjuma yooyu nun ñi ko daan fekkee di leen ñaax yéen xale it ngeen gën a dëgëral seen pas-pas gën a dëgëral seen ngëm-ngëm ba pare it dëgëral seeni liggéey ndax mag ñi gërëm na leen ndax man damay dégg toujours xaj na léeg-léeg ma ne fi léeg-léeg du ma fi ne waaye damay dégg mag ñi di leen ñaanal kon nag mag buy ñaanal xele gudd fan wér xéewal bu yokk kon yàlla da koy indi ni ngeen taxawee nag ci dalaa'ilul xayraat yéen xele yi di ci def seen doole di ci def seen pas-pas di ci def seen itte di ci def seen doole di ci def seen xam-xam di ci def seeni lépp loo xam ne yéen lu ngeen xool ne daal lii baax na wala neex na nit ñi wala bégal na nit a ngi yéen a ngi koy def kon nag ñu ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla may fan wu gudd may leen wér may leen xiiwal may leen jàmm may leen liggéey te liggéey bi lu ngeen ci am yàlla na barkeel may leen it ay soxna ak ay doom yu nekk soxnaay jullit may leen it doom yoo xam ne ni doomi lislaam lañu ak it yéen fi nu demoon ba tollu fa ngeen aw ñu ngeen dem yéen tamit ba seeni doom aw leen di leen jàppale jërëjëf papa yow yàlla na yàlla dëggal taxawaay bi yokk fan bu baax te ak sunu papa yi nga xamante ne si yéen a ngi fi nekk wax dëgg yàlla di ñu gunge ba léegi soññ yi tamit am na solo waaw soññ gi am na solo bu baax a baax léegi yow luñ la doon laaj ci 12-12 bi tey comme ñetti fan yi nga xamante ne si Alaaji Modou Ngom jot na ko pour màggal ci boromam mu bokk ak xayraat ban jàngat nga si am ginnaaw bi ñu waxee nu xew-xew bi amee woon ci jamonoom. waaw xew-xew bi ni mu amee defe naa 12-12 nun kese ci àddina ba àddina daj nun rek ñoo koy def nun kese la ko yàlla jagleel te li nu fiy sikkar ci ay turi yàlla ak li nu fiy tudd ci ay turi yàlla ak li nu fiy ñaan waxuma Sénégal de waaye àddina bi yëpp lay jëriñ at mu jot bu nu ko defee da ngay gis yokkute ci Sénégal at mu jot bu nu ko defee dañuy def kóolute ci Sénégal at mu jot bu nu ko defee da ngay gis yenn yu bari yuy am Sénégal yàlla da leen ci musal kon nag 12-12 bi nu koy commencé góor gi dafa toog ba mu yàgg mu ne nun comme dañuy màggal yonent bi te yàlla yi dañ ko war a sant léegi nan la ñuy def ñu ne kon mu jàpp 12-12 ne nan ko def ñu jagleel ko yàlla kese lu nu koy jagleel sikkar naafila ñaan soxla wu nu fi dara lépp lu nu fi ñaan ak lépp lu nu fi bëgg ak lépp lu nu fi ittewoo rek dañ koy jël yëpp bugguñu ci dara lu di delloo ko yàlla yàlla it joxal ñu ko sang bi ku tedd ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo indi 12-12 nag képp koo xam ne góor gi daana wax ne képp koo xam ne kii dugg nga ci tànt bi rek sa yaram araamal na ko sabara ndax boo seetee 12-12 ak taxawaayu arafa mën nga ne ko méngale ci misaal waaye nag bokkuñu waaye mën nga ne arafaat lu tax ñu ne arafaat yàlla moo ne nanu dem foofu pour ñu xamante nan dem foofu pour ma xamante ak yéen nan dem foofu pour ma yërëm leen nan dem foofu pour ma jéggal leen mu daal di wax ne arafaat kon nag nu nit ñu def 12-12 def ko ñetti fan yoo xam ne dañuy sikkar am ci benn bis boo xam ne nag dañ ciy teral nit ñi wan leen ne kontaan nanu
won ne ñëw leen ngeen jàppale ñu ci bis bi won leen ne ñëw leen ngeen bokk ci tuyaaba ji won leen ne ñëw leen it ngeen am ngërëmu yàlla am kontaante yonente bi loolu daal ci douce daal ci gàttal loolu la ñu commencé douce te ba léegi ñu ngi ñaan yàlla loolu ba àddina di tukki mu continuer suñu fi nekkee mu continuer suñu fi jógee it suñuy doom ak suñuy sët continuer ko te it Alhaji Mouhamadou Moustapha Ngom it ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax man bu may wax ci moom rek day am fu ma toll ndax cofeel man saa wu ma ko gisaan te joxuma ko loxo ba nuyu ko day mel ni àggaguma ci moom benn bis ñëw naa Parcelles fekk muy jàng alxuraan ma ñëw jox ko loxo mu xaw a du mooyu waaye mu ñëwaat joxaat ko loxo mu jox ma loxo mu jàng ba pare mu ne yow seen da ngaa dof ma ne ko mu ne yow ngay gis ñuy jàng alxuraan ngay nuyoo xanaa jàng fa isa xaratul xuraan fantasi la'allakum turhamun waxuñu ne bu ñuy jàng alxuraan ngeen déglu te noppi yàlla yërëm leen jàngaloon ma ne ko kay mu ne lu tax nga def lii ma ne ko bëgg la ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma ko waxee loolu ak coofeel bi mu am ci yonent bi rek tax na waxatuma dara te booba xaj na mënoon naa ci am ngaañute wala mënoon naa ci am leneen amoon naa mag bu daan wax Mamadou Ndiaye danoo demoon dugg xalwa ba mu yàgg ñu tudde ko Njaay xalwa bi mu ñëwee góor gi ne ko bul duggati sama kër mu ne ko kër gi moomoo ko yaa ne kër yonente bi la mu ne waaw mu ne ko kon kër gi moomatoo ko yonente bee ko moom damay dugg waaye daa mujj ne yow Njaay da ngaa dof kii dof parce que moom léppam mooy bëgg yàlla bëgg yonente bi lépp lu mu tàng boo ne ko yonente bi rek bàyyi na tàngoor woowu waaw daal di ñëw mere waa kër gi mere ay soxnaam ñëw coow waaye bu ñu ñëwee sukk ci kanam ne ko ñu ngi jéggalu ci daraja yonente bi parce que Muhammad rek dana mel ni daal comme taal buy tax nga sotti ci ndox ndax cofeel bu ma amoon ci moom kon nag kooku moom munuñu koo dab xanaa di roy ci moom di ñaan ndax mbiru mandi yu bi ñu koy wax Sénégal yëpp ku nekk oote na ko bari nañu koy oote waaye mandi yu piir bi mooy Alhaji Mouhamadou Moustapha Ngom fii Colobane Tëngéej ku bëgg ak ku bañ yëpp moom la nun gëm nañu ko te it wóolu nañu ko te it jàpp nañu ko te it ñu ngi ci biir ba nu yàlla di moom kon nag ci gàttal daal ku nekk mën ngay oote di wax benn bis dama gént ci moom benn gént ma ñëw ci kër gi ba ñibbi ndax man saa wu ma ñëwee fii te dugguma ba ci xabru ñaan bala may nuyu kenn ci kër gi sax moom laa njëkk a siyaare ñaanal ko door a génn nuyu ku may nuyu loolu moom sama habitude la bi nu demee loolu ma gént benn bis fi mu jógee ci bàmmeel bi mu jóg te da daan wax ne dina am ay diir bu yàgg kenn du ma gisati waaye boobu nun defee wun ne day dem waaye mu ne dina am diir mu ne waaye bu ma dellu see dina metti de waaw képp koo xam ne yaa ngi woon ci caaxaan wala nga nekk ci neen di nga sonn mu ne te it bu nu téyee jant bi nee na dajal day ñëw te nee na dajal bu ñëwee addina bi day bari ay yàqu-yàqu day bari ay kin nee na man nag Mouhamadou Moustapha Ngom man maa koy régler te man maa koy taxawe te maay delloowaat diine l'islam ji comme na mu commencé woon kon nag loolu lu wér la te it nee na bu ma ñëwee day tombeek Moussa dinañu fi nekkandoo ma ak moom waaye nag Moussa bu boobaa dootul nekk yonent de Isa mu ne dootul nekk yonent waaye nag maanaam rôle bi mu doon dox rôle lu yonent waaye day nekk comme jëmmi yonent daal ak jëmmi yonent waaye nag day ànd ak moom pour ci mission bi mu war a dox nee na buy ñëw nag waxtu fajar lay ñëw te buy ñëwit day ànd ak lay te bu boobaa it am na it lu mu wax ne dinañu téye jant bi loolu am na ñuy gëm am na ñuy weddi waaye nee na dinañu ko téye ñetti fan nee na ñetti fan yooyu nag daana wax ne nañuy wax laa ilaha illallah del bari looy tudd yàlla ndax yàlla moom li mu bëgg nga koy tudd nee na uskuroni istajim lakum ñaan leen ma fàttaliku leen ma tudd leen ma
kon nag yàlla moom dafa bëgg ñu koy tudd kon nag sikkar yi ñuy sikkar nii ci 12-12 bi dañoo delloo yàlla ne ko daal ñu ngi lay sant ñu ngi delloo lépp di nekk say jaam soxla wuñu dara bugguñu dara lu di ñu nekk say dëggi jaam daal de bugguñu xéewal bugguñu ragaluñu sawara waaye dañu bëgg daal nekk sa jaam rek kon nag jaam mooy tur bi nga xam ne bii moo gën a màgg ci li yàlla bëgg ginnaaw Habib ndeysaan ndax Habib mooy soppe Xalil mooy xarit xarit ak soppe nag soppe moo gën a dëgër xarit ndax xarit mën ngaa dem moom yaa xarit gi tas waaye ki nga sopp ba ngay dee da nga koy sopp rek bu la doon dóor ak bu la doon def dara it da nga koy sopp rek kon nag ci 12-12 bi daal loolu lañ ci mën a wax ak yenn ci ay mbir yoo xam ne daal xew na fii nun ñu fekke ko nun nag bi ñuy nekk ci kër gi booba kër gi fi étage bi ne salle bi ne fi booba baraag la woon booba foofa la ne woon moom fi waañ wi ne tey ñu fay togge ay xar moo fa ne woon te baraag la woon kon nag kër gi bi nu fiy ñëw nun di fekke jamono boobu kër gi boobu benn tabax nekku fi kon nag yàlla dinu may ñuy fekke ba heure yi kon nag ñu ngi sant yàlla it ñu ngi indi xiiwal ndax sunu toogee ba yàlla indil ñu rajo indil ñu télé te kan moo ko moom ñu ne ku bokk ci Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom kon loolu dafa doy tiitër dafa doy it sag dafa doy it kontaante ndax lépp lu ñuy jël di ko jàllale fii it loolu lu baax la sunu sañoon nag télé beeg rajo bi di gën a law ci àddina bi ba ñëpp di ko jël ñëpp di ko filma ñëpp di ko laaj ñëpp di ko jublu ci gàttal daal loolu bu nu amee beneen question bu ne laaj après ñu laajaat. jërëjëf kontaan nañ bu baax parce que li nga expliqué si 12-12 macha allah am na solo bu baax a baax ñu lay dellu di la ñaanal rek yàlla gën a guddal fan bi wéral cër yi barkeel njaboot yëpp si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi yow boo doon tàggoo lan ngay monsieur Binkaane. su fekkee ne maa ngi tàggoo léegi li may dénk mooy xale yi ñu gën a góorgóorlu gën a gëstu lislaam gën a jàpp ci lislaam gën a topp lislaam ba pare it fonk seeni soxna yi ci lañu bokk ndax soxna yi mooy soxla yi mooy soxna yi kon nag soxla ak soxna bu àndee dañuy ñaan yàlla mu réglé wu ndax soxna yi ñooy indi njaboot gi ñooy indi ñu noppalu bi mooy indi it nga toog sa kër di commande diw mu ne nga ne jox ma lii diw defal ma lii mu ne loolu daal nun li ñuy dénk xale yi daal nanu góorgóorlu nanu gën a góorgóorlu bis bi nag lépp lu ci waay def ci sa dërëm sa doole sa xam-xam sa mën-mën yàlla dala koy fay képp ku fi nekkit ba ngay dem bis bi nga fi nekkee ba ngay dem day mel ni yow yoratoo benn bàkkaar xanaa bàkkaar boo defaat ginnaaw waaye nag diggante li nga defoon ba li nga ñëw bépp bàkkaar boo amoon yàlla baal na la ko ci màggaayu bis bi kon nag li ñuy sunu ndénkaane mooy na xale yi gën a góorgóorlu te def bi ngeen di defit gis nañu ko nun ñi seeni papa nun ñi seeni nijaay nun ñi seeni mag kon yal na yàlla dolli xiiwal yi may leen fanu gudd may leen wér télé bi it yal na ko yàlla def mu siiw ba àddina yëpp di ko yëg rajo bi it yal na yàlla def it mu siiw ci àddina bi yëpp ba ñëpp di ko yàkkamti jël ay programme am yàkkamti di ko seet ndax loolu kéemtaanu yàlla la ndax bu nu toogoon ne jamono góor gi mu nekk fi ñu ne ko di nga mas a am télé di nga mas a am rajo boo xam ne ci sa kër lay juddoo ci sa kër lay soqe ko ci sa kër lay nekk kon kéemtaan lay doon ci moom waaye nag dara bettu daana wax ne nanu jaamu yàlla nanu topp yàlla nanu bëgg yonent bi ci sama mujj kàddu da mooy ñaan auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin
rahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin muhammadun rasulullahi walazina ma'ahu asidda'u alal kuffar ruhma'ahum baynahum tarahum ruk'an sajadan yabtaqun fadlan min allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawret wa masaluhum fi linjil kasarhe akhraja satuhu fa asarahu fastakhlasa fastawa ala suqi yujibu suraha liyaqisa bihimul kufara wa haddalahu lazina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratun wa ajrun asiman allahumma salli ala sayyidina muhammadin khairal wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima amiin amiin jërëjëf sunu papa ji macha allah am na solo comme ni leen ko waxee woon rek xam naa dañuy xool keneen kuñ dalal incha allahu taala ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu waxtaan bi di ñaanalaat sunu papa yàlla yàlla dugal fanam wéral ay cëram barkeel njabootam ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal kullu jullit fépp mu mën a nekk rek yàlla yàlla defal la jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah